Très chers amis internautes, tey maa ngi kontaan ci jàkkaarloowaat ak yéen ci beneen facette parce que xam ngeen ma ci yeneen facette réalisation scénariste. Tey seen sista Ndeya moo jàkkaarloo ak yéen pour waxtaan ak yéen ci beneen facette boo xam ne dañ koy teg ci plateau. Je m'explique. Dañuy waxtaan ci émission juboo. Bu ñuy wax juboo xuloo moo tax. Bu ñuy wax xuloo tongoo moo tax. Bu ñuy wax xuloo noonoo moo tax. te noonoo bi ñu ngi koy gis ci famille yi ñu ngi koy gis ci mariage yi ñu ngi koy gis ci amitié yi. Je vous dis mes très chers internautes, tey dama leen indil ay solution yoo xamante ni ku ci nekk am nga cri de cœur booy toog sa néeg di ko jooy te kenn du la gis. Li ngay jooy sa biir néeg di ko nëbbatu nëbb ko sa famille wala nëbb ko ki la jege ñëwal jooytu ko fii ci biir plateau bi ñu indil la solution. am na frère ak sœur yu bokk benn kër bokk ndey ak baay seen yaay xolam neexul parce que fu mu gis ay njabootam ñu ngi xiiroo di ŋaayoo te amul ku ko ci dimbali. Ndeya moo leen indil solution boobu. Mariage yu ci biir famille y a des castes. am na tëgg géwël géer problème yu bari nit a ngi sëy ci biir kër. tëgg mu ngi sëy ci biir géwél yi géer mu ngi sëy ci biir ñeeño yi di fa dund lu metti mënu ko wax parce que dañ ko tere woon sëy bi ne ko diw du sa nawle. nawle boobu la ñu bëgg ñu wax ñu ko fan lañ ko teg ba tax sëy boobu juddu noon juddu ci doom juddu ci xuloo juddu ci xeex juddu ci ba ki nga xamante ni mooy la concerné mënul am bànneex ci biir néegu sëyam te amul kenn ku ko jàppale. bu wéetee mu ngi jooy bu génnee mu ngi ree problème la. amitié yi nga xamante ni nii ànd nañ ay at yàqu na parce que lan benn Ndeya dem na ci diw ne ko diw nee na lii diw nee na laa. yàqoo diggante bi mais yaa ngi koy bàyyiloo xel lu ñaaw ci nitam mu ngi koy bàyyi xel dëgg la day dem ba geste bu mu def day naan lii waxoon nañ ma ko. problème yi ci am yépp kaay leen ma leeralal leen ko musoo leen ko gis nag parce que yàgg naa leen toggal loo xam ne musuma ko yàq. yàkkal naa leen ko ci biir plateau yi plateau bi mag xale ndaw góor jigéen yaay papa doom tanta ba ci ñi ñuy woowee les bonnes parce que tey jii bon yi nekk ci biir kër gi tamit ñu ngi dund ay souffrance yu metti ci seen patron yi comme ni patron yi du dundee yu metti ak seen bon yi. solution boo leen bëgg ci vie d'actualité bi société bi problème yi ngeen xamante ni yéen a ngi koy dund yéen ñëpp te mënoo leen ko wax amoo leen ku ngeen waxal ba da leen di pousser à ce que vous preniez des décisions yoo xamante ni da leen di indil problème wala mu yàq seen àdduna. y a des personnes qui sont indécises xamuñu lu ñuy def jamono ji ci seen àdduna xamuñu lu ñuy def dañoo réer kaay leen ma gindi leen ñu ànd defar société bi defar xol yi naatal xol yi defar esprit yi am ay esprit de dépassement. Parce que c'est ça qui nous aide. Les esprits de dépassement peuvent nous aider à évoluer, peuvent nous aider à travailler notre pays, peuvent nous aider à faire beaucoup de choses, à réaliser des rêves qu'on a toujours voulu réaliser. Mes très chers internautes, seen sista Ndeya ñëw na pour waxtaan ak yéen ubbil naa leen sama xol ubbil leen samay buntu ubbil leen sama plateau kenn amu fi interdiction. Vous êtes tous invités à être là, à m'aider, à me soutenir pour ñu jàppalante dimbalante génnee góom yi nekk ci biir famille ci mbëggeel yi parce que lu bari da ngeen koy réeree mbir. couple la ngi divorcé te gënalu ko couple la ngi divorcé bëgg juboowaat te amuñu ku leen dimbali. képp ku ci am cri de cœur bi nga xam ne yow la yaa ko dund wala sa mbokk wala sa xarit bëgg nga ko dimbali ça fait des années wala ça fait quelque temps mënoo ko jàppale ñëwal jàkkaarloo ak man ma indi leen ay solution parce que plateau bi nit du fi dugg ba génn te jubóowoo ak ki nga bëgg a jubóol man maa leen ko indil. je vous le dis je vous le promets lépp dinañ ko def ci yar ak teggin parce que c'est le Sénégal qui gagne. suñu réew moo ñu tax a jóg suñu réew suñu askan moo tax ñuy liggéey képp ki nga xamante ni liggéey def lu baax tax na la jóg muy kilifa diine kilifa aada homme politique célébrité tout le monde. je vous invite dans mon plateau pour ñu waxtaan
lépp waxtaan la problème la mais dañuy trouver solution kon à très bientôt mes très chers, restez scotchés sur votre chaîne les internautes, on va vous faire des surprises. Merci beaucoup.